sëñ bi xam na ne téere yi moom moo ci raw waaye li nga xam ne binduñu ko loolu mooy li leen boole waaye li ñuy bind Cheikh Ibra Fall ci nit ñëpp te loolu li ñu xamuñ ko parce que dañ def benn caricature wane ne ku doon soli sagar la nangam ko Baye Fall mooy ku soli sagar xamul dara kii yooyu yëpp dara amu ci numéro 3 mu nekkoon di dammel tey loolu moom lu ko doon di dammel ca Kajoor di téeñ ca Bawol ba nga xam ne it ci ni ma ko déggee ci sama waajur ñu ne taaram góoreyu na ba nga xam ne mboolem ñi nga xam ne ay lingéer lañ dañ doon xëccoo pour mën a bokk ci njabootu mu denc mu xaritoo nag ak sama maam Alaaji Abdoulaye Niass ba fii nga dégg ñuy wax Touba Kaolack sama maam moo ko dogaloon gannaaw gi lañ koy jox sëñ Basiiru waaye moom foofu moom kër Cheikh Ibra Fall la jëkkoon a dëkk tudd léegi nag ci seen wëllërante mu tuddee ko sa maam sëñ Abdoulaye Fall Ndar Alaaji Abdoulaye Niass la dañ ko tudde waaw am na fii sa benn mbokk boo xam ne moom sëñ Moussa Mbacke mu sëñ Cheikh moo boole nag moom dama fa santul Fall waaye wàllu ko yaayam moom yooyu daf ci am ay teg kii daf fi ñëw fi di ko wane waaw bañ xam ko bañ ngeen koo xam waaw maanaam daal mën naa wax ne Cheikh Ibra joxuñ ko àqam fa mu ne ak li ñu won nit ñi ça n'a rien à voir mi ngi mel ni nga ko wax ne jamaa la ñu indi benn këriñ ni këriñ gi mooy jamaa la fekk déedéet jamaa baa ngi ñu denc waaw Cheikh Ibra moom te fu ma amee occasion naa ko leeral nit ñi parce que nit ñi li ñu réere dañ leen koy waxal loolooy xam-xam waaw te ñi dañoo réere Cheikh Ibra waaw sëy gi mu sëy sëñ bi bokk na ca ndax bañu suukar lu mu réere boo ko defee ci ndox boo gëstoo boo buti doo fa koy fekk waaw ndax sëy gam ca sëy waaye boo ma see ndox ba moom rek lay sax da nga wax ji dégg man fekkee ne sëñ mooy ndox mi seey na ci waaye boo mosee moom rek lay sax waaw loolu lu ñuy xaatir la waaw ñu dellu bokk ak tey waa kër Cheikh Ibra Fall ci maarifatu billaahi waaw loolu yeneen këri diine yi xamuñ sax mooy lan waaw yàlla xamuñ lu muy sax waaw te nit bu xasee ba saf yàlla ku ne neex na ku newul neex na saf yàlla nag moo jafe waaw te mënoo saf yàlla te seeyoo ci biir yàlla waaw seey ci rek amul leneen loolu itam ñu dellu bokk ko moom ma tax toujours naka jekk ko attaqué Baye Fall mu attaqué la parce que dañoo dem ñu ne nangam ak nangam lii wax affaire yu lii yeneen li ngeen mën leen kaay leen wax rek tooñ gu ndaw ak tooñ gu rëy xamul avocat bu mag moo am wala bu ndaw boo amee bu ndaw foo jaar ñu duma la boo amee bu mag koo tooñ tooñor bi te xanaa bu fekkee ne Baye Fall amul lu mooy sëñ Tuubaa comme avocat te ñun ñëpp jàng nañu alxuraan mu ne man dale chando illaa bi nii moom mooy jox ndigal kay lay te ka muy jox ndigal day nangu la mu wax te mooy seen avocat nañ tëdd nelaw waaw kon nag mbir mi nit ñi dañuy xool ci shakliyaat yi ci li nga xam ne moom mooy li feeñ waaye man xam naa ne xam-xam taarixam ëllëg buñ koy bind kenn mënu koo bind te waxaloo njàngaleem Cheikh Ibra Fall ak daaraam njàng ñi ca génn man xam na am naa ay mbokki shérif ca Mauritanie Cheikh Ibra Fall leen jàngal ci suñuy maam ci côté shérif ñoo xam ne moom moo leen jàngal ca ndar ja beneen affaire woon daaraam jooju dafa amoon kayitu médersa waaw médersa yi tubaab bi daan joxe dañ ko reconnaître ba jox ko waaw ba jox ko moom lañ ko joxoon ak Cheikh Sidiya ñoom ñaar waaw soo maam Cheikh Sidiya ci buti ak moom ci ndar moom rek lañ ko joxoon keneen amu ko woon njàngale moom moo ca la newoon
mbiri sëñ Tuubaa itam kenn boolewu leen maanaam ci leer gi ci lañ téléphone te sëñ di ko wax fa mu ne mu waaxu ba yegg si kenn wonu ko yoon wi ay buumi secret la yoo xam ne ci lañ jaar ba daje ñu xam nag léegi yonent bi daje na ak Babacar sox bi tàkk na la cay am ca te loolu nit ñi war nañ koo xam waaw ñii xeeb Baay Faal yéefar lañ ñi leen di wax lu ñaaw yéefar lañ ndax ku bëgg yàlla ba jeex ci nangootoo nekk booku beneen affaire dul ku ko bëgg a def it def ko dul ko bëgg a am ko waaw ñuy fecc ñu dellu di fas ak yow kóllëre gu bees gannaaw boo xam ne façon na ci loxo sama rakk itam dama façon ci maam yi insha allahu taala man sama bopp danaa waaxu ba ci sëñ ba fekk la fa jaale leen ndax ëppalewuñ leen ci tey ndax lu bu dee lu naqari la bu ñu naqaree di yéen naqari waaw man maay waaxu ba ci yéen ñëw pour jaale leen ko pour wan leen ne ëppalewuñ leen ci dana muñ sax yéen ngeen ëppale ci amaa nag li nga xam ne mooy xamle dëgg-dëgg kuy Cheikh Ibra loolu yéen mënu leen ko ñun ñoo koy def mënu leen ko kenn mënta xamle boppam kenn mënta waree boppam waaye ñun ñu leen jàkk ta xam leen insha allahu taala danañ def lu mën ba nit ñi gindeeku waaw ak réer a ngi foofu nag ñëwuma laa doog sax waaye moom day bi mu ñëwee moom dafa jël xam-xam bari lépp ni nga ko waxee teg ko ci loxoy sëriñ bi waaw ba tax na sax balaa caa jëmati sax sañotu saa jëm day tàggu fa saa jëm ba li may firndeel li nga wax ñu bëri umpale nañ ne bind na téere waaw bañ a bind téere bi ñuy wax Jazbul Murid waaw avant loolu sax bind na ci sharia bind na ci njàpp bind na ci julli bind na ci woor bind na ci sëy bind yu bëree bëri jazbu bi gannaaw boo xamee ne dem na ba jaxasoo ak sëñ bi ndax bi mu ñëwee sëñ bi daf ko ne li ñuy bind taxumaa jóg ndax ubbale naa ko li ñu dul bind moom laay wut ci yow loola la ko toppee loolu tam jar ko day mel ni yonent yàlla Xudar waaw loolu mu yonent yàlla waaw tuallima ni maa ilmu la dënnuyu la ndax koo xam ne mi ngi fii ci nit ñi te xare na Badar te terew ko ne fii kooku boo ko bëggee tekkal nit ñi danga leen di sonal waaw kooku yu'yil fikr loolu day sonal xel attanu ko waaw xel attanu ko ndax olof nee nañ lëg tànk bagaana waaye attanul teg waaw jërëjëf